maa ngi tudd Ibrahima Diop maa ngi dëkk Kër Massar village. non man je suis membre laa ci club bi ci membre dirigeant yi laa bokk quoi ci club bi waaw. waaw bon li ñëwaat ci match yi vraiment booy li ñu joué dal na xel mais li des juste le but finition bi moo desoon te sport aussi noonu la à tout moment booy dem da nga yóbbu say arme lépp loo xalaat ni war na la may ndam rek da nga koy yóbbu mais nag le dernier mot appartient à woon nañu match bi ñuy dugg nii mën nañ ko gagné mën nañu gagné comme mën na match nul comme lii la yàlla dogal dañ ci sant yàlla bu baax daal. non c'est-à-dire pour man du ci système de jeu bi du ci coach yi du à travers les joueurs équipe bi ça marche effectif bi baax na mais li des motivation dafa baax motivation mën na nekk aussi à travers les supporters mën na nekk aussi à travers les autorités yi dañu war a ñëw am na ci loo xamante ni waroo toog di ko xaar pour nit ñi ñëw wax la mais c'est dommage que ñun Kër Massar dafa am benn problème yow dañ lay bàyyi ngay liggéey di la bàyyi nga dem jël sa njël nga dem marché ñu bàyyi la nga togg ba mu ñor nga ñëw yàq ku ñëw jóge fale ni si la bokk loolu la ñuy war a éviter lu ñëpp bokk la ku ci nekk xeebuñu li nga ciy def nga ñëw def si partition loolu day baax pour club bi quoi. sama kàddu bi mujj maa ngi nuyu joueurs yi nga xamante ni vraiment ñoo fi nekkoon di ñaxante vraiment ils sont dignes parce que ku ci nekk yaa ngi ci beneen yitte mais dañu bàyyi yitte yëpp di ñëw représenter seen dëkk kon vraiment lii c'est quelque chose bu lu noble la di remercier aussi di féliciter le coach Grand Diop di féliciter tous les joueurs ak staff bi yëpp ñun ñu ngi leen di féliciter quoi di wax gars yi nañ ñëw jàpp ci quoi lu ñëpp bokk la kon ku ne xaj nga ci quoi di la remercier yow aussi ak sa déplacement ak sa dérangement.